jërë ngeen jëf mbokki réew mi ak bitim réew téléspectateur seen leader TV mbégte ak contentement nañuy am saa su ne di janook yéen waaye nag tey Thiat Couture laa leen indil ñu naan ko Mbaye Diop amateur bu mag bi bokk ci làmb xam làmb di doxal làmb waaye nag ngeen miin ko tamit ak Thiatou Harlem wala sax ngeen miin ko ak waa Géejawaay waaye nag mu mel ni côté bi fan yi xaw naa am lu fi ne mu mel ni fan yi côté bi am na ay tolof-tolof école de lutte Walfadjri tête de file bi génn daal di ñàkk muy Mame Balla X9 daal di ñàkk Thiatou Harlem daal di ñàkk affaire bi doy na waar Thiat Couture mbokk yi tey moom laa fas yéene waxtaanal waaye soxna May Gueye mu sëñ Fallou Mbacke yàlla na yàlla guddali fanam soxna Maam Fatim Mbacke jumaa mu sëñ Fallou Mbacke yàlla na yàlla guddali fanam Thiat maa ngi lay nuyu di la ziar di la dalal seen leader TV. jërëjëf Alaaji Fallou sama waa ji maa ngi lay ziar bu baax di la bëggee di bëggee sa caméra man Alaaji Badou Faye di ko ziar bu baax di ko jox wàccuwaayam di bëggee waa fii nga ma fekk nii sama gars yi fii waa plage bi ñoom gars yi Tafa Baye Jili sama petit Mbacke bi nekk si biir mooy loolu di ko ziar bu baax di ziar ñëpp kulluhum comme noonu di bëggee bu baax a baax waa Géejawaay nga xam ne fi laa dëkk fi laa yeewoo di bëggee waa Thiawane waa commune naturelle de Taïba Ndiaye kër Bakar kër Ndioba kër Maguette nga xam ne fi laa ci sànnoo Thiawane Thialé dëkk yooyu bàyyiwuma benn dëkk di bëggee waat bu baax a baax Fallou comme noonu ay ca mais keroog dama la gis arène nationale nga daal di gunge si Thiatou Harlem daal di ñàkk lan la. waaw Thiatou Harlem ku ma xam ni man ak moom du tey avant mu am licence lañ commencé ànd ba mu amee licence premier combat maa koy andi deuxième combat maa ko andi troisième combat ba cinquième combat man maa koy andi stade dafa fekk ni nag comme noonu nga ma gisee ma ànd ak moom la ñu bëri musta gis ma ànd ak moom xam nga lu ko waral keroog damaa ñëw ba stade sama yaram moo daw damaa dugg si stade tombeek kii di tuus Thiatou Mbambilor di tuus mu tuus ba pare ma toog di xool Thiatou Harlem tuus ak ni ma yàgg dundee làmb ma xam ne tey jii nii jekkuñu sama yaram daw ma wàcc si géew bi dama ko daan jox wax li ma koy wax si kër gi rek toog si loos bi mu bëri daan andi ndam mais keroog dama am lu may sentir sama yaram moo waral ma wàcc stade bi. ok mais dañ leen a làmb daan leen wala techniquement dañ leen ëpp doole wala dañ leen mën. waaw keroog bu si defet la defet bu ñëwee defet rek ngay am mais Harlem ku ko xam wane na ngor Thiatou Harlem wane na jom Thiatou Harlem wane na njàmbaar Thiatou Harlem wane na lépp loo nga xamante ni war na koo may ndam. wane na ko moom sa digg géew bi wanewul yaa fuus moom Harlem wane yaa fuus xam nga moom baax fii laa taxaw wax ko mais wanewul yaa fuus mais nag dafa am loo nga xamante ni dafa am si làmb ji mooy yow lu bëri jot nañ si waxtaan man ak yow si loo nga xamante ni du fii adversaire am D1 adversaire bi mu ko jëlee man bokk naa si ñi taxaw ni carrément warut a bëri ak adversaire bii fii doon suñu yoon ñun moom Thiatou Harlem moom daana nu bërikat la ku mu tollal doole si làmb maa la ko yàgg naa la ko wax moo la mën dama koy taxaw assumer fépp Harlem ku mu tollal doole si làmb moo la mu mën booy yii ba si ki mu bëril keroog bu mu tolloo woon doole Harlem moo ko dàq bëri du benn la fa neex Harlem a ko def ñëpp ko gis mais dafa toll noo xam foo nga xamante ni mbër bi cat lañ koy ñaanal yàlla lafal ko parce que moom jàmbaar la daanu nañ nag si ñetti facette yu bokkul daanu nañ si adversaire bi nga xamante ni jël nañ ko waruñu koo jël daanu nañ si bari na ñoo xamante ni noonu doon réyee di socc pour bëgg Harlem daanu instant am nañ loon réyee parce que ñun gis nañ lépp xam nañ lim demee yëpp waaw. ok d'accord di féliciter Thiatou Bambilor bu baax ndam li yàlla na ko jik moom it adversaire buñ jara bàyyi xel la ndaanaan la te tamit gox da koo yaakaar waa Bambilor dañ koo yaakaar journée boobu Cheikh Super Jamono moom moo daan armée. waaw avant tout di ko féliciter bu baax moom Thiatou Bambilor ndaanaan la bu ko waa Bambilor jàppalee dinañ am mbër bu baax di ko féliciter di ko encourager waat suñu mbër bi nga xam ne mu andi woon di ko wax ne ko na gën a jàpp moom Thiatou Harlem gën a focus si boppam am na lu bëree mun ñu ko wax si média moom champion bi waaw armée ak Cheikh Super Jamono muy lamb joo nga xamante ni lamb ju neex ñu bëree ko ñoom tamit si fulla Cheikh nag gis nañ ko jamono ji moom dafa nekk si ay guddeem donte yàgg na si lamb yàgg naa def si lamb Iba Mar Demba Diop def na lu nekk si lamb mais moment yi la ko lamb nangul Harlem na xool Cheikh Super Jamono na xool si ñooñu noonu ñooñu ay ndaanaan lañ kii nag saf-safaat nag mënut a am fenn Dakar du saf ñaari yoon loolu moo dal armée gis nañ ko yëmbal moo fa njëkk bokk na si ñi fa njëkk a mobilisé yëmbal bokk na fa si mbëri yi fa dàq bëre mais tey jii nii gis nga lamb moo nekk si affaire loolu lamb day neex tey su mu naqari moment yi nii neexul si moom ndax santaat yàlla xam ne yàlla moo ko doon may
Cheikh nag mi ngi si yoon bi dañ koy ñaanal jàmm mu àggale si yoon bi bu baax a baax a baax macha allah. Cheikh Super Jamono sax moom noonu lambam métti woon na yàgg na waaye lamba nga koy doog a wuyu si ba nii ñu ngi dégg combat am bu taxaw digganteem ak Mama Lamine. moom Mama Lamine Sarr lamb ju neex lamb la joo nga xamante ni Mama Lamine Sarr bu ñëwee ba Mama Lamine Sarr man doon xam mu ñëw bu ñëwee day bëre combat bu neex mais xaw ma Mama Lamine Sarr bu ñu mujj servir combat yi passé mais Mama Lamine Sarr ban xamoon bu xat koor bi bëre woon ak kii nu mu tudd sax mbër bawal boobu noonu kii bari na bu ma dee lim xam nga parfois damay fàtte ba lim day bëri Mama Lamine Sarr boobu noonu bu fekkee moo ñëw moo ko Cheikh Super Jamono lamb la ju neex waaw combat la boo nga xamante ni comme gars yi waxagun si lu leer ñi naan taxaw na ñi naan taxawul bu ñu see sori mais lamb la joo xamante ni lamb la si kaw lamb bi taxaw da nga gis lamb ju neex. mu ngi noonu lamb bu neex ñu ñaan yàlla nag mu taxaw ndax ñu ko annoncé rek combat bu ñu taxawal day neex muy alburax ñu koy waajal le 14 juin mu di xaarandi nag pour mu gën a leer waaye nag ñu jëm ci lu doy waar jëm ci le 19 muy 19 avril bii diggante Ada Fass ak Eumeu Sène Makan mee ngi wootee te arène nationale cey waa kër Gaston production luñ nar. waaw ñooñu ay jàmbaar lañ gis nañ leen tourné nañ France lamb ji muy grand contre petit di féliciter Makan Mbeng le Don King des arènes le petit Don King n'est-ce pas di ndaanaan ñu gis ko li muy def si wàllu lamb muy lu am solo xawoon na wét lool affaire yi xawoon na métti lool mais jamono ji ñu ngi gis ni affaire yi mi ngi commencé di changer tuuti si moom gars yi ñu ngi commencé wuyu parce que lu dul dëgg du yàgg mu daa téye dëgg gi rek téye ko fa lu mu yàgg ñu nekkoon si naafeq gi dañuy ñëw moom Makan Mbeng di ko ñaanal jàmm waaw mais tëgg na lamb joo nga xamante ni lamb la ju neex a neex a neex Ada Fass ak Eumeu Sène ñëpp jox nañ favori ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène mais Eumeu Sène mooy favori bi ñëpp ko nangu mais Ada Fass gën a soxla Ada Fass moo war a gën a soxla loolu laay waxaat Eumeu Sène mooy favori pour l'instant mais Ada Fass buntu million am Eumeu Sène si taxaw nii ko doo jàll bu xoolee ba ñàkk combat bii moom Ada pour mu fayeeku li mu war a fayeeku si lamb bu dëgg day jafe parce que day tourné waat si ay moroomam waaw xam nga lan la dafa essex la de guerre 2 kon da nga ko naan mënul si poids dur yi dara te li may wax à chaque fois ñoom Balla Gaye 2 ñoom Lac de Guiers 2 ñoom Modou Lo bi ñu dikkee si lamb bi ñu fekkee seen i mag dañ leen fee jëlee dañu fee fekk ñoom Tyson daan leen fekk fii ñoom kii daan leen Ada Fass bu ñoom bu mënut a def loolu si lamb dañ xoolaat seen bopp. lu mel noonu barki démb Eumeu Sène mu ngi koy wax ci point de presse am di ko wax Ada Fass. waaw loolu mooy dëgg bu fekkente ni ñoom ñooñu noonu mënuñoo def loolu tey jii nii dañ xoolaat ñooy kan. si lamb kon danoo fawee seen carrière. parce que ñoom bu ñu jiitalee sembare bi ak ful bi duñ mën a réussir loolu xam nga lamb lu la koy may liggéey bi. mais d'après tamit Ada Fass bi nga xamante ne nii daa nekk ci ay moment d'entraînement ak ay compétition yu bokkut ak lamb ba pare en plus sport ànd ak xale ñu gis Ada Fass nekk xale. waaw sport à chaque fois xale lay faral mais Eumeu Sène dafa waxul benn xale bàyyi naa la ak yàlla parce que Eumeu Sène li xale yi def lépp da koy def day entraîné ba am doole ñëw taxaw mën a bëri lool lamb ji nag dafa am lu si am ñëpp dañoo yaakaar ne Eumeu Sène day laaw loxo bi jóg Ada Fass fente ko jël ko loolu mën naa nekk si lamb ji mais Eumeu Sène bàyyi loo leen xel Ada Fass ni ko Eumeu Sène ndaama la te buy laaw day xaw a sëgg te Eumeu Sène li ko daggee ndigg li fii moo njool tànk yi moo gàtt. ok mais Eumeu nag bañ na ne du ndaama rectifié na ko sax ba ni moo sut Ada Fass. du ndaama moom laa lay wax tànk yi moo gàtt mais diggante bii moo njool moo tax heure bu wàccee bu sëggee bu ko Ada Fass jëlee mën na faa am benn problème boo nga xamante ni mën na koo andi xam nga Ada Fass lan moo ko arrangé si lamb jooju noonu li muy def mu def ko sans Eumeu Sène bëre. est-ce que Ada mun naa très bëre Eumeu. mën na koo teree bëre. ci nan xam nga lan la koy teree bëre. da nga koy andiloo jikkoo da nga koy jikko. mais est-ce que jikkoy Eumeu Ada mën na koo génne. da koy génne si communication na ko déylu la ko wax na waxuwul si digg géew bi def ko lu defewul si digg géew bi manque ko respect ba après lamb ji mu jéggulu ko. maanaam dox ci gardam. dox si gardam. wax ko lu waxuwul. dajeeg moom si digg saako bi wax ko wax joo nga xamante ni da Eumeu Sène day énervé wu. def ko dolli si. su loolu amul bu mu si bañ sax CNG dagg xaalisam après lamb ji. ndax instant signature amatul te signature yëpp nooyal na ko mu Ada Fass gis naa loolu. bu mu si bañ xaalisam perte mais Eumeu Sène mu nekk en l'aise si lamb ji di calculer am job joxal njaay teggi pour que daan ko si lamb problème day am far force. Ada Fass bu xoolee ba jàpp Eumeu Sène jàpp mu naan Eumeu Sène kaay ñu benn lante kaay ñu bëre pour mu daan Eumeu Sène problème day am mënta ne
day difficile si moom donte mën na ko mënut a wureeg Eumeu Sène si bëre. mais Ada Fass bu songee Eumeu Sène par songu surprise. Ada Fass xam nga la mën a daan Eumeu Sène arbitre bi soufflé mu xeex ak moom xeex bi jaxasoo mu ne sirik Eumeu Sène bu ko jàppee balaa Eumeu Sène xalaat mu daan ko mu egg ko foo nga xamante ni Eumeu Sène nag lu coow li bëri lu mu mën a bëri lu mu am doole na moytu Ada Fass àgg ko ci diggante ndiggam li jàpp si suuf. wóop gone Fass gi barki Serigne Saliou bu xoolee ba ndaanaan la mën naa bëri lool mais bu xoolee ba Eumeu Sène ba Ada Fass ronu ko egg ko foofu noonu bu amul doole bu Ada Fass amee doole si war day daan Eumeu Sène ba jéggi ko maa la ko wax lii tey. mais buñ xeexee échangeante ay coups comme laaw boobu noonu ñu bëri di ci bañ mais laaw boobu bu ñëwee tax Ada dina ko résister une fois mu dal ko. laaw bi bu ñëwee bu laaw bi jëlee Ada Fass song ko li mu bëgg mën na ko am Ada Fass mën na ko file war ko ndomba. mais laaw bi nan la mën a def ba jël. laaw bi Eumeu Sène parfois mu laaw ba sarale da nga ko seet ay à chaque fois mais day gaaw ñëwaat parce que ndaama la. mais daanaka combat bi yëpp laaw bi mooy kele bi est-ce que nekkul Eumeu mu ngeeg caabi ji toog. laaw bi yëpp mais Ada Fass Eumeu Sène nag nga xam ne ñu daan bëreel di laaw di sarale di ñëwaat ak Ada Fass duñ benn. Ada Fass dafa mën a song Modou Lo mën naa bëri loolu mais dafa desee mën a song Lac de Guiers 2 du songkat Bombardier du songkat xoolal carrière Eumeu Sène fi Eumeu Sène dégg daal yëpp gisoo si mbir mbëru songkat mais Ada Fass day songkat te day mbër bu ñëwee arbitre su lee Ada Fass du xam naa ne du reculer Eumeu Sène benn pas si kawam lay jëm da koy cadré day dox si kawam te bu doxee si kawam bu laawee laaw bu jàllee bu ko songee mën na ko àgg fu sori mën na ko wër ndomba mën na see jeexee si làmb jooju mën na see jeexee mais Ada moom bu xoolee bu ñàkkee fayda bu Eumeu Sène dóor ko law même bu daanuwul mën naa yàq làmbam moom Ada Fass. ok ndax gis nañu Franc bi mu jëlee coup bi rek xaw na koo perturbé noonu. te bokkul te Ada Fass na daw Eumeu Sène am ngemb li Ada Fass lu si mën a dégg bu Eumeu Sène jàppoon ngembam. bu Eumeu Sène jàppee ngembam. bu Eumeu Sène jàppee ngembam da koy xañ lu bëri bu nu wuree si bëri Ada Fass Eumeu Sène da koy sàcc doole mën na koo sàcc doole donc doole xale ak doole mag duñu benn mais Ada Eumeu Sène mën na koo sàcc doole. mais bu xoolee tey jii nii bu Eumeu Sène am ngembam ñuy wuree si biir bëre loolu moo enratul Ada Fass lamb ji Ada Fass na xefee bu jàppee Eumeu Sène xañ Eumeu Sène ngembam kor dóor bu Eumeu Sène kii mu ji ma wureeg moom. ok te à chaque fois moom bu jàppee Eumeu Sène nay fexe bopp Eumeu Sène di génn ci kaw. nay ndengeñ Eumeu Sène di ko xañ pour moom mu jàpp. ok Ada Fass daan ci combat bi fu mu ko mën a yóbbu. laay moo kii Sa Thiès day am problème. day bëri ci ko waaye yow Sa Thiès day am problème Ada Fass bu daanee Sa Thiès lay bëreel. Ada Fass bu daanee duutul bëri kenn ku dul combat royal. bu daanee Ndakaaru dina bëri roi des arènes xaw ma na nga ñem déet nag Gris Bordeaux rek moo ko fa mos a bëri yaakaar naa suma juumul ak Moustapha sama suñu papa Moustapha Guèye te ñoom ñëpp yëkkati nañu ko bëreel. mais nag ñaari yoon dafa neex Bombardier jël na ko ñaari yoon est-ce que Eumeu tamit du ko bëgg a jël ñaari yoon. pour mu jël roi bi ñaari yoon. war naa mën nekk war naa ko mën a bëri ñaari yoon waaye yaakaaroo mu yomb si moom de. kon yow xalaatoo Eumeu Sène daan Ada Fass. non non mën naa lamb jooju mu le mën naa am. mais bu daanee Ada Fass day bëri ji digganteem ak Sa Thiès. day bëri ji diggante bu daanee Ada Fass bu fekkee Sa Thiès mooy pare pour jël si revanche am. loolu c'est la logique des sports. te instant yii nii Sa Thiès nag gis nga li waa géej waay wax de. la logique des sports. Sa Thiès instant yii nii xam nga ko muy xaar. Diop de Liss Ndiago et cetera ku daan mu may la sens foofu la nekk. Sa Thiès loolu la gaa yi wax. mooy revanche jëlu dama moo leen jàngal ni kii. ma ni loolu ay façon de communication. kese la loolu ay façon de communication kese la mais damier bi moom bu ñu ko tegee fii lay jaar pion bi bu jugee fii la jëm. man personnellement en tant que doomu géejawaay man Thiat man su fekkee man damay am lu may wax Sa Thiès pour l'instant nii na jéggi revanche am yooyu noonu bu mu si joxe benn waaw pour l'instant nii na téyeeru am déwén bu nay téex a bëre nekk si publicité am nekk si affaire am focus. waaw mais pour lan loolu. bi si topp man en tant que damay wax rek xaaral ma pare bi si topp na ma moytul revanche yi nga xam ne dañ koo daanoon bu may revanche si biir courant bii mu téye. bu nii de Boy Niang nii de Eumeu Sène. mais pour lan loolu. waaw loolu mooy yoonu lamb ji man yoon laa lay wax. mais bëggoo leen mu am xaalis wala da ngeen bëgg mu maintenir couronne bi ba ci kanam. roi ku ko yor di nga am xaalis boo bëree am xaalis boo ñàkkee bëri am xaalis. te Eumeu ku mu mën a bëril même bu bëree woon ak yaawu jàll day am xaalis moom parce que mooy roi des arènes. moom la kanaan njëkk a publicité mu jël Modou Lo daan ko jël boo nga xamante ni kenn mosu koo gis si àddina géejawaay lañ moo njëkk a def loolu si lamb moom Sa Thiès Salif Sakho Salif xamal ni nga téye courant bi sa papa yoroon na ko Balla Gaye 2 yoroon na ko waaye yaayal si ëpp sens parce que fan jaar ñàkk ko yow bu fa jaar yow Sa Thiès waaw. Thiat fi may jeexalee ak yow fi ñuy tëjee nag mooy wàllum presse bi
gis nga ni journaliste yi fan yi nekkatuñ à l'aise lu ci mel ni ci biir arène nationale taxawaay boobu noonu loo ciy wax ba xam ndax yaa ngi koy dàqandi mu am ci bis biñ jëm muy bisum le 19. non le 19 Gaston Production dañ koy félicité à chaque fois moom musuta bokk si yooyu dañ daan gis à chaque fois bu nee suba la lamb ji. xaaroo ko ci yooyu. waaw xaaruñu ko si. bii paa dégg naa sax ay xeetu dànkaaf yoo xam ne daaw ma koon dégg man am nañu ay écho yu ma dégg ay ku ci liggéeyul et cetera doo am accréditation mais yooyu mën naa ñàkk parce que sans presse lamb du neex maa la ko wax tey jii nii mais nag dafa neexul nga tëgg sa lamb financé si ay centaine de millions tey jii nii presse bi ku ne tëdd sa kër suuru lamb jot nga ñëw laaj accréditation liggéeyoo loolu tamit neexul si lamb mais nag ñoom presse bi ak promoteurs yi on est ensemble ñoo far mais presse bi itam liggéey si lamb jàmbur itam ñëw si bunt bi taxaw nga xaaral ma ñëw dugg na fii kërëb rafetul parce que keroog li kii def suñu waajooju noonu combat petit lot bi loolu kenn rafetluwu ko kenn naaystuwul loolu gis nga presse bi mun ñoo ñëw ba agsi fa leen bëgg a teg mënut a nekk mbër dafa fiir mbër am na presse bi te presse bi nag am na ñoo xam maanduwuñu de ay presse la ñoro mais maanduwuñu dañuy farak ki mbër ak dafi affaire léegi soo farek mbër tey ne presse ga bu subaa ñu bëgg laa teg sa fa ci mukaayu mbër grand combat fekk na booy mbëri am na lu la jàppal loolu la def yaa ko teg sa bopp kon daal d'accord ren ci fi ñu leen bëgg a exposé fi ñu leen bëgg a teg d'accord uma foofu fi ñu leen bëgg a teg keroog d'accord uma si d'accord uma kaw gi fi ñu teg nekk si làmb baax na waaw léegi tamit ci côté presse boobu dafa am benn maison de presse boo xamante ne ni xëy na mun nañ leen a ràññee tànn leen xam ne ñi ci loxo yu baax nañ nekk muy waa ANPLS association nationale de la presse de lutte sénégalaise. bi moom moo jiite. maa la wax loolu. waaw boobu ay ndaana na bay bekkaay nekk. xam nga des fois presse na gars yi dañuy jaawale journaliste ak reporter ak ma riirandoo. noonu la demee nag ak ma riirandoo. waaw kay da siy am journaliste dafa am. reporter am lii am mais boo nee presse rek jeexal nay wax journaliste yi léegi dafa bari xam nga lu bari yéen dafa am ñu leen di yàqal dafa am ñoo xam ne day ñëw si yéen te bokkuñu si yéen tey ñii mënoon bokk si presse dafa am noo xamante ni promoteur yi ñu koy def de waaw d'accorduma si promoteur yi ñu def de mais dafa am lu waa presse di def ba pare man d'accorduma si ñoom tey mënoon yow presse ga ba pare mbër di bëri nga far ba fës man dégg naa ba ma déggee benn journaliste yàlla kii sax mu ni Modou Lo bu laajoon bakkanam ma jox ko dama waar te ma ko gis muy reporter loolu tamit loolu dafa rafetul si ku ni presse ga nekk di waa presse bi si boppam am nañu mën a liggéey bëgg seen liggéey gëm ko même ni ñoo xamante ni nekkuñu presse dañuy riirandoo si lamb di si jaay leneen lu bokkul moo tax des fois ñooñu la war a seppi loolu moo waral tey promoteurs yi di leen eenaale yéen ñi nga xamante ni da ngeen a ñëw pour liggéey si nan xoolaat nan seppi xoolaat ñi nga xamante ni dundul lamb bëgg lamb di dundal lamb bañ see créer buzz bañ a ñëw si lamb pour buzz bañ a ñëw si lamb pour dara ñëw rek te yàlla tax waaw ay ca ñëw pour jëmale lamb ji kanam ñëw pour doxale réew mi kanam ñëw pour jeunesse bi ñëpp gis si seen bopp jërëjëf Thiat kontaan naa ci yow waaw di la bëggewaat bu baax maam Fallou comme noonu di wax comme danoo jógee si defet bu metti borom soow mi nag waaw borom soow mi kii mooy li waaw borom ñëng baala borom soow mi kii mooy Saloum borom soow Saloum borom soow bi moo nekk fii sama wet la nekk de place Thiat Couture boo fi ñëwee moo fi dàq soow si réew mi ñëng baalo kii mooy Babacar sama turandoole sax de pourtant abaaw Saloum bu mag bi borom soow bi may na la soow de neew ma soow ndax man ku may soow paanu soow nga may jox nee na man lii naa xool neex na wala neexul waaw du ma ko xoolee ni def ko ci verre indi ko waaw di sant ñëpp di gërëmaat ñëpp nag di gën a wax champion bi Arlem mu gën a focus si boppam ma di ko gën a waxaat ni ko na gën a fonk entraînement di ko waxaat ni ko moom bu amee doole mbër mënu ko di moytandiku bu baax al toppe yi di moytandiku bu baax a baax adversaire yi nag jël naa si au sérieux loolu man maa ko jëlal sama bopp adversaire bu mu jëlati man su ma si d'accordul du bëre loolu man maa ko jël waaw jërëjëf di santaat ko bu baax sëñ Fallou maam Thierno Faye maa ngi koy sant góor gu dëgër waaw di ko sant bu baax a baax da siy jàpp kooku dañuy pat tous les plans boolewul traque di si jàpp si lépp maa la wax loolu di ko sant bu baax nit ku gore waaw di ko sant bu baax maam Thierno Faye borom bayrey déggal sëñ Abdourahmane borom bayrey ma koy sant bu baax di ko gërëm sëñ Abdourahmane temps yi nag dafa am sama benn waay boo nga xamante ni mi ngi ba Tivaouane moom bas baabu oo ma fayam par keroog damaa dem Tivaouane am lu teraanga yu bëri yu ma defal may ñaan yu am solo xam nga dama amoon sama mag bi nga xamante ni moo wàññeeku woon Boubacar di ko waat ñaanalaat yàlla
yërëm ko xare ko àjjanay firdawsi moom Boubacar di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax yàlla yërëm ko xare ko àjjanay firdawsi sama mag la woon sama xarit la sama mag la woon sama lépp la sama gaañoon ndaw dafa metti parce que li may wax mooy dem moom benn neexu si mais rawat na ndaw ko ñaanal bu baax a baax Boubacar yàlla yërëm ko xare ko àjjanay firdawsi sama lépp ak Serigne Saliou di sant ñëpp di gërëm ñëpp ku ma limul rek si yow laa commencé temps nag dama am mbàkki mbàkki bu bees ak booy mbàkki mbàkki moo xamante ni mi ngi si biir gan la si place bi de waaye xoolal instant yi mooy patron bi boo ko yónnee bu bëggee dem bu bëgg te dem mooy dem patron bi sant ñëpp ñëpp jaajëf Fallou